Tawfekh Mbaye lan moo tax muy tëgg ci biir dëkk bi rawatina période màggal lii Madiyana la ñan ñoo ko fi indi lan moo tax mu am sañ-sañ ndax dëkk bi nii lañ war a bàyyi nit ñi ñuy def lu leen neex ah ak li sëñ bi woote ci dëkkam bii ak cant lii nag jukki nag jot na sëkk lii Madiyana la xew. sëñ bi nee na man de ku ma bañ amul dara lu ma mën a xase waaye ku nekk fi barab yore melokaan boo xam ne ku ma bëgg a xas jaare ko ci yow day amel nga ma àq ju ma dul baal mukk loolu sëñ Tuubaa ko wax. kon ku fi ñëw bu la fi dara indi daa fi sëñ bi rek indi. yaa ngeen jëf ñu ngi am mbégte di leen siyaare bu baax Magal Touba gii nga xam ni moom la ñu génn yaakaar naa gis ngeen taxawaay yu bare bari yoo xam ni mbokki taalibe yi amal nañ ko ci balaa may ñëw ci ñi nga xam ni minorité lañ ci ba noppi mel ni ñoom ñoo doon màggal gi muy ñi nga xam ni ñooy waa gauche bi nga xam daanaka yàq rek lañ fi nekk woon. xam nga lii pukkare la ak fo ak caaxaan li du sëñ bi xam nga ne lii mais nga wut ak dëkk bi am fecc ay caaxaan ci koo xam ni adressé nga sa bopp jànkatu xasida lii nag dëkk bi mu ci war a liggéey kii tiktoker bi gis nga ko lii sol yére jigéen ah ci màggal li muy wax lépp ci màggal gi la jëm si comme protéger gi ñu protéger màggal gi état bi jël gi mu jël màggal gi dugal ko ci patrimoine national kon léegi àgg na ci dayo boo xam ni dayo bu kawe la ci saahir baati bi nag ñun màggal gi moom fañ ko teg sori lool comme état bi def na ci lii ñu leen di jaayefal bu baax nañ protéger li ñii ñëpp lañu def ay caaxaan sëñ bi woote na liggéey ci li nga xamante si ni mooy jumaa ji kenn gisu leen ci. ñi fi fekk si buñ soxla dara nañ dooloo sëñ bi sëñ fàggul na leen lépp te lépp nga ci ko yoon. damay jaajëfal bu baax a baax taxawaay yu am solo yi nga xam ni comité d'organisation Magal Touba amal na ko ñu leen di jaajëfal bu baax a baax sur le plan communication sur le plan organisation sur le plan diplomatie fan yooyu yëpp dañ ko réussir amal ci ay taxawaay yoo xam ne yu am solo la ñu jaajëfal bu baax comité d'organisation bu Magal Touba sëñ Cheikh Bassirou mu sëñ Khadir nekk ca bopp ba ak sëñ Ousmane ak mboolem ñu ko àndal ci liggéey bi mbokk yi gis ngeen ni màggal gi commission culturelle bi am nañ taxawaay bu am solo xayma nañ ni ñaar fukki junniy kaamil jàng nañ ko ci 14 jours yi nga xam ne moo jiitu ci màggal gi mooy taxawaay bu am solo li Touba réussir ci jàng alxuraan li Touba réussir ci def salaatu ala nabi li Touba réussir ci def istighfar li Touba réussir ci bernde li Touba réussir ci sant bés bi li muy yaatu sant rek la sëñ bi woote kaa leen sant la am ñu ñëw nag ci biir sant gi di ci dugal lu dul ak sant loolu nag suñu mbokk presse bi amal ci ay taxawaay yu am solo koo xam ne la muy def folklore la addina la du dara ñu jël ko def ko priorité sonn ca te alors que màggal gi li ci nekk ci yiw ak tuyaaba kenn xamul mu toll ñu ba ko fi dem ci ñi nga xam ne ñooy waa gauche bi te li sëñ bi woote wuyu si wuñ ko ba pare bëgg koo yàq Touba nag fu ñuy defaroo la lu fu ñuy defaroo la waaye ku fi bëgg a yàq yaa fi yàqu kon loolu des na fi jéem a defar ba defaru waaye des na fi jéem a yàqu ba yàqu kon mbokk yi li nga xamante si nii moom laa bëgg a wax rek mooy gis nañ ñoo xam ni li ñuy concours mooy ak col li ñuy concours mooy pukkaréew li ñuy concours mooy fo li ñuy concours mooy caaxaan loolu am na ay barab yoo xam ni ci biir réew mi ubbi nañ ko uniquement ngir loolu bu dee fecc bu dee caaxaan bu dee danse bu dee lu mën a doon am na fuñ koy defee bu fekkee da ngay war a ni miis nga wala nangam demal nga defee feneen waaye bu ci dëkk bu seen bi Touba di fi yàq ni képp ku ko xam ne yaa ngi koy def xam ne li ngay def defoo ñu ko defoo ko sëriñ bi waaye sa bopp nga koy def ndax birasuman baara seni birasuman jooju nga xam ne sëñ bi wax na ko képp koo xamante si nii yaa ngi jublu ci moom lewaatoo moom waaye sa borom rek ngay lewaatoo kon ñi ngi soññ ñi nga xamante si nii ci dëkk bi ñi ngi fi ñëw di def ay caaxaan sëñ bi nee na man de ku ma bañ amul dara lu ma mën a xase waaye ku nekk si barab yore melokaan boo xam ne ku ma bëgg a xas jaare ko ci yow day amel nga ma àq ju ma dul baal mukk loolu sëñ Tuubaa ko wax kon nañ suñu melokaan suñu jikko suñu doxee suñu melo lépp dañ cee war a wane sëriñ bi kon képp koo xam ne ñëw nga ci dëkk bi def la nen dëkk naa Madiyana gii lu mel noonu amoon na fi ay nit puukare fo caaxaan fontoo dëkk bi
loolu nag war naa tax Baye Fall yi seen liggéey bu am solo bi ñuy def ñu gën leen cee dooleel waaye maa ngi wax ne comité d'organisation Magal Touba nañ boole ci wàccaay bi Touba nag léegi Magal gi patrimoine la patrimoine international dugal nañ ko UNESCO wala patrimoine national la kon ni ñuy wakkare président de la république ni ñuy wakkare premier ministre niñ fonk palais ba niñ fonk drapeau bi loolu bu dee ci suñu xol yi ëpp na loolu waaye sur le papier diplomatie Touba réussir na ko état du Sénégal def na Touba màggal gi mu nekk patrimoine national kon nag comité d'organisation bu ñu ci liggéeyee lu néew néew bala ñuy màggal danañ ko dugal ci programme bi état du Sénégal teg loxo ci loolu ku ñëw ci màggal gi di ko caaxaane loolu da ngay layoo ak dëkk bi loolu légalement kon nag ñu ngi leen di labiré yéen def kati ñaawteef yi ngeen xam ne dëkk bi léegi du dëkkub def ñaawteef du dëkkub foo du dëkkub caaxaan rawatina màggal ku fi ñëwati def loolu balaa Baye Fall dal sa kaw Sénégal mooy dal sa kaw lii nag war naa tax ñun ñëpp ñu jóg ci ñi nekk ci koñ yi ñi nekk ci quartier yi nañ ci taxaw képp ku ñëw in bëgg a indi ay caaxaan ci biir dëkk bi ngeen jàkkaarloog moom verbalement ngeen jàkkaarloog moom ci xam-xam ngeen jàkkaarloog moom ci éthique ak déontologie fexe ba li muy def mu bokk wa ilaa ngeen dem ñi nga xam ne ñoo supérieur ñu def loolu kon ñoo ngi leen di jaayee Magal Touba kenn mënu koo yàq ku ko bëgg a yàqu yaay yàqu léegi Sëñ Touba la boo xam borom nangu na ko ba noppi te nee na wax naa ko léegi ku ma bañ amul lu mu ko mën a xase waaye ku nekk fi barab yore melokaan loo xam ne koo bëgg a xas jaare ko ci yow amee nga ma àq di wal du loolu mukk am nañ ay royukaay soxna Jaaratullah waaye soxna Aminata Lo am nañ ay royukaay soxna May Muna soxna May Kabir am nañ ay royukaay ñëwatu Sëñ Touba gi am nañ ay royukaay ñu mel ni soxna Mosli ñooñu war nañu ne toppatoo roy leen te xam ni seen taxawaay ci dëkk bi ci yoon bi lu am solo la waaye itam njabootu Sëñ Touba gi fañ tegoon sëriñ bi ak nañ ko warmaale woon daawuñ soxla ay dal di romb jumaa ji daawuñu xool baxat di romb jumaa ji war ma ñoo di képp ku nekk ci yow dëkk Touba gii doo fi nekk di foofu wala ngay jaaxal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh